Wally Ballago Seck yëkkati na ay kàddu jëme ko ci kii ñu tuddee roi di mbalax te ñu gën ko xam ci Youssou Ndour moom mi nag di Faramareen bi yëkkati ay kàddu yu baax yu rafet jëme ko ci jëmm jile ndax kat jàpp na ne kii di Youssou Ndour guerrier la kii nag day visionnaire boo xamante ne kenn mënu koo représenté fii ci nga xamante ne moo di ci réewum Sénégal ba tax na kàddu yooyee yëkkati na ko jëmee ko ci jëmm jëlee seetlu ko nag kàddu yoo xamante ne nag rafet na lool gannaaw bi mu waaj a feete li nga xamante ne mooy ab anniversaire am moom mi nag di Faramareen bi wax na nag di gënal bi nga xamante ne si ci la njëkk a gisee kii di Youssou Ndour ak li nga xamante ne moom la ko fa defal nee na nag bi nga ko njëkkee gis kon benn ordinateur la ko jox ordinateur portable boo xamante ne nag la ma ko wax kon dane ko li nga xam ne moo di machine bi kon daal mën na laa defar lépp loo xamante ni bëgg ko fépp ci àddina waaye nag mënut a bouger fi mu toog loolee nag kon xel la ko yoxee waaye nag moom mi nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck loolee ba tey nee na doon na ko loo xamante ne da koo téye woon ci am xelam ba tax na kii nga xamante ne moo di Youssou Ndour kàddoom yooyee nga xamante ne nag yëkkati na ko jëmee ko woon ko ci Wally Seck nee na ba tey da ko garder nekk ci am xelam ba fépp foo xamante ne si dem na fa loolee rek kon dana nekk ci li nga xamante ne moo koy soutenir fépp foo xamante ne si ci lay nekk ndax kat jàpp ne daal kii nga xamante ne moo di Youssou Ndour kàddoom googee ba tey nekk na li nga xamante ne moo koy permettre lépp loo xamante ne su kon bëgg na koo def rek du ci xool loo xamante ne si ay danger la wala nag lépp loo xamante ne daal da koy indil ay ñagas-ñagas ba tax na moom mii nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck yëkkati na kàddu yooyu daal jëmee ko ci Ndour nag ci li nga xamante ne si daal moom la ko defal waaye nag di wax nag ni kon ñëpp daal képp koo xamante ab Sénégal nga war nga ko rendre hommage nag ci temps bi nga xamante ne ci la toll ndax nag li mu waroon a defal Sénégal lépp nag defal nag ko moom mi nga xamante ne mooy la ñuy tuddee le roi di mbalax di Youssou Jigéen moom nag daal jàpp nañu ne li nga xamante ne daal war na ko service Sénégal lépp def na ko ndax nag bu yeete jotee dana yëkkati microom yeete waaye nag bu li nga xam moo di liggéey jotee dana nag liggéey ba ñëpp xam ne kat moom mi di Youssou Jigéen mi ngi ci ab liggéeyam moom mi nag di Wally Ballago Seck nag di ko rendre hommage nag ci li nga xamante ne kon fi la toll jamono ji ndax nag jàpp ne daal kon du ñu bàyyi ba li nga xamante ne moo di jaan bu dem ñu topp kon ca wati ko di dóor loolu nag jàpp ne daal kon loolee du benn temps boo xamante ne si kon amee nañ ko wala nag muy lenn loo xamante ne si kon daal Youssou Jigéen kon mérité woon ko kon daal dañ ko war a defal lépp loo xamante ne si kon daal war nañ ko defal fi nga xamante ne fi la toll kon ci bi muy dund waaye nag lépp loo xamante ne si tamit war nañ ko mën a defal tamit ci lépp loo xamante ne daal jàpp nañu ne yeyoo na ko ñu defal ko moom mi nga xamante nag moo di Wally Ballago Seck yëkkati yële kàddu jëme ko ci Youssou Jigéen mile ginnaaw bi nga xamante ne si kon daal dékk nañu ko micro mu wax ci le roi di mbalax moomee Faramareen bi daal kàddoom yooyu kon ñu bëree bëri rafetlu nañu ko ndax nag jàpp nañu ne daal ki nga xamante ne moo di Youssou Ndour moom daal lépp loo xamante ne di kon daal def na ko jëm ci sensibiliser jeunes yi daal ma ngi ko doon def rawatina nag ñi nga xamante ne kon ñoom la seqal mbir mi nag amul kenn koo xamante ne kon am na ci xaaj ji ak seen goo xamante ne kon feeñal na ko moom mi nga xamante ne moo di Youssou Ndour mi lee ba tax na daal ñu bari tamit rafetlu kàddu yi ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck moomee nga jàpp nañu ne moom mi li nga xamante ne daal kon daal moo ko téye kon ci rab bi ba ci li nga xam ne moo di musique bu sénégalais ba léegi ni kon bokk na ci kàddu yooyu nga xamante ne kii di Youssou Ndour kon yëkkati woon na ko jëmbe woon ko ci moom muy kàddu yoo xamante ne si kon nee na daal fépp foo xamante ne si dem na fa cem xelam lay nekk ba tax na daal amul leen loo xamante dana ko ragal te loolu nag kon bokk na ci li koy couvrir ci fépp foo xamante ni dem na ko fa ci àddina di kàddu yi ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck mi léegi mu jëmee woon ko nag ci ki nga xamante ne moo di Youssou Ndour nu leen ko waxee woon léegi kon di waaj a fête li nga xamante ne kon moo di anniversaire am gannaaw boobee la ñu yëkkati microphone dégg ko ki nga xamante ne moo di Faramareen bi di Wally Ballago Seck ngir nag mu àddu ci mbir moomee waaye nag wax jooju daal kon ñu bari rafetlu nañ ko jëm ca li nga xamante ne daal moom la wax jëm ci ki nga xamante ne ni moo di Youssou Ndour mile ndax daal jàpp nañu ne daal kon célèbre chanteur bi nga xamante ne si kon daal sigil na fu ne Sénégal ci biir àddina ak li nga xamante ne si kon daal moo di ci biir Sénégal moom mee nag kon daal lépp loo xamante ne si kon wax nañu ko rek yooyoo na ko di kàddu ki nga xamante ne moo di kii di Wally Ballago Seck. Coumba Gawlo Seck war a feete li nga xamante ne moo di ay 40 ans li nga xamante ne moo di ci réewum Sénégal ki nga xamante ne nag moo di chanteuse bile di waykat bile nag dëkk fii ci réewum Sénégal di nag kenn koo xamante ne dootuñu ko représenté fii ci réewum Sénégal moom nag kon day feete li nga xamante ne moo di ay ñeent fukki atam gannaaw bi nga xamante ne si kon daal mi ngi ci ay répétition ñu gis ne kon daal moom ñi nga xamante ne kon daal ñoo di waykat sénégalais yi rek yëmul ci ñoom waaye nag kon mi ngi internationalisé li nga xamante ne kon moo di li nga xam mooy anniversaire am boobee ba tax na jël na kon daal ab waykatub guinéen boo xamante ne si siiw na lool
foofee ca Guinée man nag la muy def lool foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Guinée ngir nag kon am ak moom benn dio gannaaw bi nga xamante ne kon dana def li nga xamante ne moo di loolee di anniversaire am foofee nga xamante ne kon daal moo lañ tuddee participer kon ci grand show bi foofee nga xamante ne kon daal moo la ñuy def la grande diva moom nag guinéen bi di wuyoo kon ci Sikuba Bambino moom nag kon daal jàpp nañu ne bokk na ci waykat yi nga xamante ne ñoo gën a mën lu ñu def foofee ca Guinée moom nag kon jàpp nañu daal kii di Coumba Gawlo du ko bëgg a indi nag ci li nga xamante ne moo di ci loolee nga xamante ni si woon moo di anniversaire am boobee ngir nag am ak moom benn duo vidéo bi nag kon mi ngi wéy di viral kon ci li nga xam ne mooy ci réseaux sociaux yi waaye nag limité wul tamit sénégalais yi kase waaye nag mi ngi génn di indiwaat yeneen i artistes ndax nag jàpp ne daal ñëpp rek ñoo bokk lépp loo xam ne bëgg nañ ko muy ñoŋal li nga xam ne moo di aar fépp ci àddina ba tax na kon mi ngi nag di napp na bi ñu moom it lu mu man ngir nag collaborer li nga xamante moo di waykat yi guinéen yooyee ak ñi nga xamante ñoo di sénégalais yi ngir nag seen diggante kon gën a mën a tax nag te lépp loo xamante ne si kon daal jàpp nañu ne dana yéegal aar bi kon ci diggante ñaari réew yi ñu def ko kon daal ni mu gën a rafetee moom nag di gis-gisam ki nga xamante ne moo di Coumba Gawlo Seck ni ma ko waxee woon léegi kon day feet li nga xamante ne moo di ñeent fukki atam yoo xamante ne si kon dund na ko di ko delloo njukkal nag ki nga xam ne moo di suñu borom subhanahu wa taala waaye nag ki nga xamante ne daal kon moo di moom mii di artiste bi kon di ki wuye turu Coumba Gawlo kon li mu wax daal kon jëm ci ñaari réew yooyu kon ne daal li nga xamante ne si moo di mbir mi nañ ko li nga xam moo di mbir mi nañ ko rafetal ndax kat Guinée ak Sénégal benn lañu kon daal war nañuy man bu ñu def dara indi leen ñoom it bu ñu def dara nag ñoo jël si ñu dem nag loolee kon jàpp ne daal dana taxal diggante Sénégal ak Guinée loolee la ci jublu te nag jàpp ne daal amaana yeneen i projet yoo xamante ne si ñoo ngi koy tëggaat ngir mën a def li nga xamante ne daal moo di artistes yi kon gën a mën a collaborer seen biir ci ñaari réew yi le di ñi nga xamante ne ñoo di Guinée Bissau ak ki nga xam ne moo di Guinée ak ki nga xam ne kon moo di artistes sénégalais yi ñu mën a gën a collaborer nag jëm ci seen i kon li nga xam ne moo di seen i aar ndax nag jàpp na daal képp koo xam ne ci aar nga yëngatu rek bëgg nga aar bi dem ci kanam te loolu nag jàpp na daal ñaari réew yi de war nañ ko mën a dox bu baax a baax a baax a baax ndax nag ni ñuy duggalantee kon daal metti na lool te kon nag rafet na lool waaye tamit li nga xamante ne ñoo ngi koy amalante ak demalante dikkalante seen biir rafet na lool kon nag jàpp ne kon artistes yi tamit ñoom it war nañoo mën a doxante seen diggante ngir nag mën a am li nga xamante ne si moom la ñu bëgg ci seen aar boobee di kaddu yi ki nga xamante ne si moo di Coumba Gawlo Seck chanteuse bu Sénégal bi lee di waaj a feete li nga xamante ne moo di ñeent fukki atam ci nga xamante ne kon dund na ko foofee nga xamante moo di grande diva di mbir mi nag kon mu ngi ko tuddee kon li nga xam moo di grand show ki nga xamante ne moo na invité tudd kon Sikuba Bambino dëkk foofee nga xamante ne moo di ca Guinée nekk fa nag grand artiste boo xamante ne si daal bokk na ca ñu gën a man la ñuy def foofee ca bi Guinée moom nag jàpp ne daal kon lépp rek kon dana yembu gannaaw bi nga xamante ne si kon dana feete loolee nga xamante moo di anniversaire am foofee ca Grand Diva waaye nag ñëpp rek kon di ñaan ki nga xamante ne daal kon moo di Coumba Gawlo moom kon mu dund ay at yu bëree bari tax jàpp nañu daal li nga xamante ne war na ko service Sénégal daal mi ngi ko koy defal moom it ni mu waree ci li nga xamante ne moo di ab liggéeyam ndax nag daal lépp loo xamante ne si war na ci réew mi rek kon des na ko ci gis kon mu cay dox tànki jàmm ak li nga xamante ne daal moo di ab yëg-yëg mu am ci biir réew mi jàngeen jëf yi ñi nga xamante ne yéen ñu topp suñu site bi di Rewmi Média ñu leen koy faral di waxee bu leen fàtte abonné te partage te aimé vidéo yi dina yokk doole page bi waaye dina tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot